amati mbégteeg bànneex si topp gi ñuy topp sa sunu chaîne bi wéylee te abonné partage like vidéo bu baax a baax conseil des ministres bi ñu daat koy amal démb moom kooke di président de la république di Bassirou Diomaye Diakhar Faye daat see rek yëkkate ay kàddu xool gouvernement bi wax leen ne rek ngeen war a rek góorgóorlu bu baax a baax ba nu moom suñu bopp rek jëm si wàllum dund ak koom-koom ndax rek jamono jile rek ak njëg yi nga xamante ne si ne dafay daati yokk rek moom mënuñu ko daati nangu ndaxte nag ku ne xam ne génne woon nan lu toll ak 140 milliards jox ko rek si daara ni siti si ñi nga xamante ne si ne rek ay way góorgóorlu leen waaye nag ba tey danoon nemmiku na rek jamono ji rek dafa am ñuy yokk rek pour rek diisal wala sax yokk seen pour bénéfice ba tax na rek loolee daati xaw a bëri lool mu ne sax loolee dus ko daati mën a nangu loolu rek porte-parole gouvernement bi rek moo génne yooyu la xibaar kon nag du nangu rek li nga xamante ne si ne mooy yokkute yi nga xamante ne si ne dasay daati am te rek nguur gi fexoon na rek ba saafara ko waaye nag jamono ji lan sa nemmeeku jëm si wàllu dund gi am na lenn lu sa jëm sa côté boobee daf say am ak yokkute lool ba tax na rek askan wi it jamono ji rek ñu koy daati ñaxtu ak di ko métti lu bu baax a baax ndaxte rek doona nemmeeku na rek lan say daati dund daal dafay daati métti lool ndax rek ku na xam ne ne dund gi dafay daati seral buñ naree yokk rek ba sax kenn ku ne rek di ko daati ñaxtu ak côté bu ne rek mu fay daati métti loolu nag président ba parce que na sa ñaax nag gouvernement bu baax a baax ñu daal see fexe góorgóorlu rek ba no moom suñu bopp si wàllu koom-koom ak ku dund moom kooku di président de la république daan na say ñaax bu baax a baax ñi nga xamante ne si ne rek ñoo di gouvernement bi ñu war sa xaraf li nga xamante ne si ne moo di seeni tànk tobay ilimaan yi jëwriñ ji premier ministre Ousmane Sonko ñu ne rek daal dinañ yokkat li nga xamante ne si rek moo di dooleem moom kookee di ilimaani jëwriñ ji premier ministre Ousmane Sonko ñu ne balaa dara da génnati rek si gafaka réew mi moo xam rek ay financement la wala ay procès moo xam lu mu manti doon wala coqi ko si gafaka réew mi bala dem fenn rek moom moo koy valider moo say amuk waawam wala ak déedam rek ñuy daati valider li nga xamante ne si na moo di ak koom-koom ku war a coqi ko si gafaka réew mi kon nag moom kooku di ilimaani jëriñ Ousmane Sonko bala saa dara génneeti rek moom moo koy daati signé valider ko muy daati jàll ndaxte nag loolee pour rek yaxanal wala sax sakkanal li nga xamante ne si na rek moo di koom-koomum réew mi moom kooku di ilimaani jëriñ ji premier ministre rek ñu ne das na si ko yokkal sa yooyu la grade moom kooku di Ousmane Sonko nag bala dara génnetee moo xam ay financement la wala sax ay procès wala sax ak lu mënti doon balaa koom-koom di génn rek si gafak ak réew mi ilimaani jëwriñ ji premier ministre Ousmane la Sonko moo koy daati validé da say am ak waaw wala ak déet ba rek mbir moomee doog a jàll ndax loolee rek dina waral am ak sakkanal ak yaxanal si li nga xamante ne si rek moo di gafak ak réew mi mu doon mbir mu am solo loo xamante ne si rek daas na si koy bàyyi xel bu baax a baax